salaatu llazi fi kulli bisaarin wa fi safar Touba Courrier feeñ. fi mu nekk nii nag maa ngi ci rond central bi maanaam rond point bi nga xam ni moo séddale fi nga xam ne mën naa ni foo jëm ci Touba tey boo fi taxawee mën ngaa jël tali bu la neex ci fa nga jëm dafa la yóbbu ba nga àgg foofa waaw parce que bu dee da ngaa jëm tey bii Touba bàyyi ko fi ma jàkkaar lool ci yoonu Mbàkke yi nga xam ne da ngay jële deux voies yi ci altu Daaru Salaam bi dugg si ci porte d'entrée bi nga xam ne moo fasante ko ak deux voies yi bàyyi ko yaañ ko boofel garage bu bees bi agsi ci rond point total bi nga jàdd nag jël deux voies yi war a romb nag Sonatel maire bu Touba Ndaam Daaru Manaan ñëw ci rond point ancien garage su Dakar fii nag bi ma accès damay wër rond point bi à droite daal di jël tali bi ma jàkkaarloo yaa ngi seen jumaa ji kon kay agsi nga soo continuer nag moo la yóbbu tout droit ba jumaay Touba waaye ci kaw yoon bi am na fi Xayra am na Paleen am na Touba 28 foofu nag mooy fi nga xam ni mooy centre ville bi fii nga ko mën a jëlee ci rond point bi bu la neexee bu fekkee da ngaa agsi ba ci rond point bi da nga jël à droite fii ba tey moo jëm corniche su Daara Jolof nga xam ne ci yoon bi tali bu bees mi ngi fi intersection ñaari pënë jàkkaarloo Kër Ñang intersection yoon Daaru Rahman intersection Kër Baalaat intersection corniche sëñ Modou Bousso Dieng nga daal di nag wutali corniche su Daara Jolof nga war a jël à gauche jël deux voies yi jëm Ndindi ak ci yoon yi ne foofu yëpp boo defee à gauche da ngay jëm usine xorom ci rond point ba tey usine xorom nag moo ne ci kaw yoon bii jëm corniche su Madiana usine xorom corniche Madiana ba topp waaye ci kaw yoon bi balaa ngaa àgg usine xorom am na tali bu bees bu jàdd à droite moo lay yóbbu biir kër Serigne Modou Bousso Dieng Xayra bu fekkee jëmee fa nag mën ngaa corniche jëm corniche Madiana ba tey bu accès ba ci corniche bi am na tali bu jàdd jëm à droite moo lay dugal biir jumaay Touba mbokk yi kon vidéo d'orientation programme Magal Touba mi ngi noonu